على حبيبك خير الخلق كلهم وعن أبي حفصٍ الفاروق سايبه ما القول والفصل في أكامي وروم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجد لي عثمان في النورين من كمل وجد لي عثمان في النورين من كمل وجد لي عثمان في النورين من كمل له المحاسن في دارين والصفا روم الله صل وسلم دائما على حبيبك خير خلق كلهم قاس علي مع ابنيه وامه ما اهل العباء كما قد جاء سعد سعيد بن عوف تلات وابو عبيدة وزهير سادة الخبراء مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعمسة وكسى العباس سيدنا ونجده الأمر من صالح يروم الله صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب والأحباب خاتمة ما جن ليل ديادي أو فلا السهر لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا في جان قدوتنا شيخ المساريخ يا توبى لنا الصفا روم الله صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تيجان قدوتنا شيخ المشايخ يا كبارنا الصفا روم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبدي ان نجده عثمان الذي انتصرت في طريقته وعبدي إن عثمان الذي انتصرت بي طريقته يا عبدا وسرا مولاي صلى
salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayr khalqi kullihim. Ya Rabbi salli wa sallim daiman abadan ala al-habibi wa ahli al-bayt kullihim. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayr khalqi kullihim. Ya Rabbi salli wa sallim daiman abadan ala al-nasibi wa ahli al-bayt kullihim. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayr khalqi kullihim. Ya Rabbi salli wa sallim daiman abadan ala al-safihi wa ahli al-bayt kullihim. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayr khalqi kullihim. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidami. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidami. Ñone tam ay mosal ay ñam ci ñene ka andiyaw ñom ñepp kër bu ci bokk dajé na ci ben paas mu yi dañu bokk ñaari raka manam né bu ci dégalé comme djewri yo xamné dañu ko yébal ci toor té djewri yo xamné dañu mom xawaye mat na ci moy dëkk té toor ba waye mo fi mu ci lépp lo xamné dañu na la yaa ci lu na ray ak mo moy taxaw yene nak mo ne yalla ni saara kene borom la def bu ko yene nak yalla ko na may bindé saw lo yépp ay bir la mo do yalla def mo ne ko kéro yaangi tonté asaman asaman ya nga tamé té dé dé té galé moy ci baax bu ko lé ñu inté lé na asaman la dañuy gis waye bu ñi nga dé ñi lay wax na dé ñu ñaar asaman samaani yo yeen ko nak yeen do sa gam bo dina le wone fikra sa ci yani mari asman bu nek rek wax na la ko ko fek bari na ko wax ci yeen di yalla musa ak digeen dem ak lool nga xamantene wax na ni bokku la di sa bokku ci fiwa waye bu dem ba ci kanam tam da li ci bari degge tuttu la yalla ko sa bo won wax mako sala wax ki netti nere yottu sa tonne rew na waxe ne ci teet mu ñeek ne kay ci bir ñu ak ben daama bo xamne musu tax waye ma musu la ay tour d'espace ñi ko wax ak wax neena ko yow la bu fekkante ne bi ngay jël nit da wax sa ko wara top sa dina bayi lo ko ben def bo xamne tane man na jaar ko fu ñi da ko mam ay yina la gina tax na ne soufer la daraja kepp ko xamantene nek na ci sare bu fekkone ni da ci yema sax ko am li nga bu fekke tane da nga wo ci la fe la bu may xam nga ay bo fekke da ngay julli ba la da bi dina ay naka bo lay naka pour yalla ko fete ñom ñaar ngeen di fo yalla ngeen di wolé no ko yalla ngi ñu dégg ci fofu lay la kon suñu ka ka rek té ci biir na tay do fon fon ci kiliba bo la no ko ité ñepp té ko ya ak na ñu mu tan kon bo wa suñu ka ñu ne ko dem nga ba tu fo lo xamni té ci dundé wu man am nga lo xamni té dundé wu ko ni ko
man dégge vrai bo yé sa ñu def né afra bi la tax bi fan di ñu gina ci wam li ko yaaka defal yaaka def ko dé ngir ko ñu ko dara ñaa ndax yaram du ko mëna do lu né ko défé wala lu né ko waxé li yéne présenté am lo do tay guddi gogo nak ni ma la ko mëna waxé mu né ko yow day ngay dem da nga dem ci sukura manam kenn yow la neggu ci nga ci bépp neggu ndax li nga xam ne kenn yow ko moom bi mu nelee ba ñëw bi mu xëyee suba moo nekk li nga xew woon bii bu ko defee ñi nga xam ne yàlla moom nga ci ñëw ci sans ko dee ndax moo amal lu sa yi ñu wax na ko leen am si way sax sa xare di daawu naa ko di sa yi fay na lu soxla daaw léegi bi ñu nettalee li nga xamante ne moo xew ñu laaj ko li nga xamante ne moom lay ci yoon bi yee mu wax leen ñu nag li jàpp ci saa yi rek moo nekk si seen xel ba lay def ko yàlla naan sànq ñu daal ne ko yow ñun duñ faru dem tey lu gàtt-gàtt da lañ ko dem weer ak nangam wala fukki fan ak nangam wala nangam sànqam yow ngay dem ko di ñëwaat léegi mel na leen dafa nekk ngir xanaa ba ñu desul boobu ci ku yàlla naan ci yow boobu mooy gën bu ko defee bokk na ci ña nga xamante ne ñu gën mën a kontaan ci wax ndax jàpp nañ ne loolu lu ma am wax yàlla mu dundal seen i xool bu pare bokk na ci jàmm jéem bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo wax ak amu bëggaat ne ko sa waa ji day ñu wax tey moom xanaa ak lu mu wax ñu dëgal waaye tey moom ñu wax lu mu dëgal xam nga lu ngeen doon bu fekkee ne rek moom wax rek dëgg tey kon nañ ko waxee wax bu dee moom wax rek muy dëgg ndax amu bëgg ak affaire yeneen tamit yi fay jamono ci nubu wax waaye tey ne jamono ci jub nekk na ak commerce dem ci benn réew di def ak jaay mu daje ak benn boroom xam-xam ci jamono yooyu mu waxtaane moom benn bi su nekk dana am yenent boo xamante dana fee ci fan yi di dem yow nii dañ ko gëm yow sax yaay doon premier ministère moom dañ ko mën a waxe bu ko defee yenn présentation bi nga xamante ne commencé na wóor ci diine ci bi am bëgg a ñëwee ne bu fekkee am yenn dëkk mën na ñàkk nga def ko ba mu gàtt-gàtt mu ngi sax yenn dëkk ko xanaa dëgg la dara rappee ba waxam boo ko doon na am yenn dëkk yi fee jamono bu fee ñu jamono dañu dund ci diine yow sax yaay ci koy jëkkër wu dugg génne yaay loolu rek la yenn dëkk wax moom aw bëgg a dugg ci diine ci waaye xool ak woo jéeri ak ñu naan nañu lu nekk yenn dëkk yëpp seen kanam waaye bu defee ba bàyyi rek mais ah daa jàppal rek dafa deewal suñu ba jéeri léegi nag mu ne ko kon màgg na daraja boo xamante ne yàlla méngale na ko ndax tey lu moom mënul loolu tey nee na jafe na lool jafe na lool jafe na boobu mën nañ koo déggee sax bu mas a am ba faraw li nga xamante ne yàlla bi sa sa kon nag ñu dugal bi ko amaat ko nee na loolu moom jafe na lool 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 moom moo di bu sëri nag jàpp mu ci mën a ko rek bu fekkente ne ñii la demee kon ñun nag mbégte ñeel nañu ñun waa lislaam ñëpp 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 lu tax mu ne dañoo am ponk boo xamante ne yàlla jagle nañu ko ponk boo xamante ne nag du mabu ba mu maanaam ponk bi mooy la tey li la ko mën a waxee mooy boo nekk wéeru ca protée ak loo diis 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 loo daal di protée bi boobu ah léegi nag kon ñun ñëpp dañuy wéeru ci yonente bi wéeru ci yonente bi ñu koy defee yàlla nee na wa ñu tuddi koo koy xeex dëgg buñ bëggee jiw rek ne topp ci moom ah mu delloo ak ne ki nga xamante ne yàlla woo na yonente bi salaahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa wax ne ci xadis ko si kuntu kënsa moo kat di yan faxalatul xalqa bi ñuy àndal ko nii
dama nekkoon am loo xamante ne kenn xawuma ko kenn. waaye bi ma bëggee ñu xam na dama am lu ma jëlee ci sama bopp di di jërëjëf di sabar ak sa léegi nag yéen ci boobu nag moom moo wootee jëlee ci yàlla te bi mu wootee jëlee ci yàlla nag bi ak yéen ngi rus. mboo waree bi yéen bi bu mu mën a doon yéen bi saa tey moo la gën a tënk ci kanam yàlla moo la gën a tënk ci kanam bi dee bi moom moo di monsieur yi daal di kii rek bi mu amee. ñun lañ nekk di ak rabal bu mag yonente bi fe moo gën yonente yi des yëpp ba gën a tet ak leen dara yi maanaam xeetal bi tam ñoo war a gën xeet yi di def yéen waaye alxuraan daf ne kon tur xaye bu ma gën aucun des dénance waaw léegi kon lan moo ñu tax gën ñun mu ne taaboo na bi maa roofi ko dana mën a kon mu mel ne lii la ngi woon tey. waaye nag buñ bëggee boo xam ne ñi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi dañuy bàyyi ñu ñuy tere ba pare rek buñ gisee ku nekk ñu jënd seen génne kon mbir mi dafa am yoon. kon ni ma koy waxee toujours rek maanaam li nga xamante ne moom la jublu ci lii ñu def roy ko ci mag ñi ba tey jii ne buñ xoolee Seydou Ndiaye Mari bi nga xamante ne moo wax ne moo ko moo ko tabale woon bu neewee ñaan bu ñu yàlla bàyyee ñu ne ba mu bàyyee moom léegi ñu ngi téeméer yàlla boo ba léegi nag mu fàggu ñu loo xamante ne yéen tamit sax laa sax dafay nekk comme nekk ca Madina waaye képp koo xamante ne julli la ci moom ñu ne ko diw ak diw doomu diw de julli la ci yàlla. ay ma nga daanaka taw bi ko xam ko rek léegi nag ki nga xamante ne moom boo jullee ci moom dem ba wuti malaat ngay julli ci yow lu julli ci gën a bëri sa yaram bi gën a sori sabar nee na kooku loolu ki la ko fàggoon xam nga ne fàggoon na yiw boo xamante ne boo nuur la sa bopp amaa doobu lu mel ne moom boo ñu malaat ngi ko li ko gën ndax julli ci yàlla bi sax tam ñu nekk tey gën a toll. tey li nga xamante ne moom lañuy awoo nga xam ne tey dangay xool xale boo xamante ne ñaari ak benn at mu di ko jàng di ko jàng di ko jàng ñeent bi sax la toll comme nekk di ci bég bu baax a baax. kon daal dañuy ñaan yàlla bu baax mag ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu kanam ba nga xamante ne ñooy ko xibaar ci di daal yàlla leen di yàlla bàyyi ndax nag mag ñi ñoom li leen waroon nekk def nañ. li ñuy wax nag bu ngee ak baax ci waaye dafa am kenn góor boo xamante ne dafa mën a wax ne bu ngee ak baax ci waaye mag ñi ñoom waxu ñu mën a dare dañ leen mi ngi nii mi ngi nii nag li ci des mooy tey ci sama xoy boo ci tey sama xoy incha allah comme ñaar ko nañ faat boo ci tey mu sama xoy man dana rek kon nañ yàlla ñu yàlla mu sa ci rek si xoyaan bi alhamdulilah bi alhamdulilah.